asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 The Best Sport Channel. équipe nationale bu Sénégal ak match yi nga xamante ne ñu ngi koy waajal comme ni ñu leen ko waxee woon ne Sénégal ñu ngi joué ñaari match ci mois de juin bi léegi xam nañu beneen adversaire bi comme ni ñu leen ko waxee woon ne ñu ngi doon dox beneen match jamono yi Zambie la moom la Sénégal war a joué ci le 5 juin bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal avant ñuy joué beneen match bi nga xamante ni mu ngi war a xew seen diggante ak Cap-Vert boobu la 8 juin lay doon ñaari match yëpp nag ñu war ko jouer ci stade Lat Dior bu Thiès ci mois de juin bii nga xamante ni moom la ñu dëkkmal démb nag xamaloon nañu leen ki nga xamante ni mooy Aliou Cissé dina dal di publier li nga xamante ni mooy liste joueurs yi nga xamante ne ñoom la ñu convoqué ci jongante yooyu la waaye daal léegi leer na ajjuma ji dinañu xam ana yan joueurs la ñu convoqué ci ñaari match yooyu la Sénégal Zambie mooy doon match bu njëkk le 5 juin balaa ñu jouer beneen match bi nga xamante ne dañu ko jouer ñetti fan gannaaw ga le 8 juin muy diggante Sénégal ak Cap-Vert. ca France moom ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Diallo ak Idrissa Gana Gueye ñoom daal dina wuñu leen gis ci match bi nga xamante ni Paris Saint-Germain mu ngi ko doon joué ci weekend bi gannaaw bi nga xamee ne kat ñi nga xamante ñu di club bu français yi dañu doon fësal lii di mandargaay góor jigéen yi ci weekend bii muy LGBT wala couleur góor jigéen bi nga xamante ni moom la ñuy def ci seen numéro yi lii nag waral na ba kayiti xibaar yi wéral ne amaan na lii moo waral ba gisuñu ki nga xamante ni mooy Idrissa Gana Gueye ak Abdoulaye Diallo comme ñoom ay jullit lañu te dañoo gëm seen diine kayiti xibaar wéral ne lii moo waral ba xëy na gisuñu leen ci match yooyu la parisiens yi nag ñoom waxuñu ana lan moo waral ba kii di Idrissa Gana Gueye ak Abdoulaye Diallo bokkuñ ci match boobule te kat ci njëlbeen bokkoon nañ ci groupe bi nga xamante ni waroon nañu jouer ci match boobule waaye daal ci waxtu yu mujj yi ci la ñu leen dal di changé indi ki nga xamante ni mooy Pembele ak Denis ñoo dal di jël place Idrissa Gana Gueye ak Abdoulaye Diallo ba fii ñuy waxee ñoom indi ñu benn leeral ana lan moo waral ba ñooñu joué wuñu waaye daal bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi jàngat yi nga xamante ne def nañu ko ci mooy ne ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Diallo ak Idrissa Gana Gueye amaana dañoo lànk ne duñ sol maye boobule ndax kat li nga xamante ne mooy mbirum góor jigéen kat suñu diine daf ko dal di tere xëy na lii moo waral ba ñoom it ñu dal di lànk ne duñ sol maye bi loolu moo waral ba joué wuñu ci match boobule lii nag mos na dal ki nga xamante ne mooy Papis Demba Cissé ci ay jamono bi muy nekk fële ci Newcastle United ni lu nu mel xewoon na fa xëy na sax utee na ak li nga xamante ne mooy cas bi ndax boobu kat problème sponsor la woon ak benn compagnie bi nga xamante ne mu ngi yëngu ci mbirum li nga xamante ne moo di carte loolu waral ba kii di Papis Demba Cissé bañoon ne du sol li nga xamante ne mooy maye Newcastle United boobule lu nu mel nag moo tax bi mu xewaatee foofu la ca France ñu gis kii di Idrissa Gana Gueye ak Abdoulaye Diallo teewuñ ci match boobule ñu jàpp ne xëy na lu nu mel moo waral ba joué wuñu ci match boobule France nag bu ñu seetloo ci weekend bi équipe bi gën a mag dañoo fees dollu ci li nga xamante ni mooy fesal li nga xamante ne mooy couleur LGBT muy mandarga góor jigéen yi. Liverpool moom daal dinañ amaat beneen victoire jamono yi kat ñu ngi yaakaar ne dinañu qualifié ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bi gannaaw bi nga xam ne Leicester City ak Chelsea Football Club ñoom dañoo am li ñuy tuddee game in hand mooy match boo xam ne joué wuñu ko waaye ci kaw loolu Liverpool moom mu ngi ciy profité gannaaw bi mu dooree Manchester United démb mu daal di dóoraat ñi nga xamante ñoo de West Bromwich Albion mu nekkoon nag victoire bi nga xamante ni xëy na kat bu xaw a xéwale la ndax ci minute bu mujj bi wala seconde yu mujj ci la ki nga xamante ne mooy Alisson Becker daal di dugal benn mbëkk boo xamante ni mu ngi mel ni biiwu ki nga xam mooy attaque pointe ndax dafa ñëw ci li nga xamante ne mooy ci box bi ci benn corner bi nga xamante ne centré nañ ko mu daal di koy mbëkk daal di koy dugal may victoire ñi nga xamante ne ñoo di Liverpool li waral ba jamono yi moom Alisson Becker moo nekk gardien bi nga xamante ne depuis 2013 daal dinay dugal bi ak clubam foofu nga xamante ne mooy ci Premier League bu Angleterre ndax ki nga xamante ne moo ko defoon en 2013 mooy ki nga xamante ne mooy Amir Begovic nekkoon foofu la ca Stoke City moo ko defoon depuis 2013 ba fii ñuy waxee ki nga xamante ne mooy Alisson Becker moo defaat lu ni mel mooy mbëkk bi nga xamante daal dina koy def démb daal di may ñi nga xamante ne Liverpool victoire bi nga xamante ne jamono yi tax na ba ñu am yaakaar ci ne bu dee continuer ñu lancé bi mën nañu qualifier ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bi. ki nga xamante ne mooy Diogo Jota moom daal di wul joué ndax kat dafa am blessure ci match bi nga xamante ne Liverpool amoon nañu ko seen diggante ak Manchester United ba tax na jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Diogo Jota moom saison bi jeex na du mën a joué waat ci li des ci saison bi te amaan na ñii di Portugal duñu ko mën a am ci li nga xamante ne mooy Euro bi amagul dara lu ci leer waaye daal buñ sukkas ne ko ci kayiti xibaar yi blessé na te li nga xamante ne mooy Euro bi moom daal dina ñëw ba pare moo tax jàpp nañu ne Portugal bu ñu amul chance dëgg duñu mën a am ki nga xamante ni mooy Diogo Jota. championnat yi gën a mag foofu la ci Europe kat seetlu nañu ne weekend bii nekk na li nga xamante ni taggatémbe na bokk na ci championnat bu mel ni France wala Espagne gannaaw bi nga xamee ne benn journée moo ci des amagul benn bi nga xamante ni jeex na ci jamono yi amagul ku ko gagné maanaam championnat bu France kenn gagné gu ko bu Espagne tam kenn gagné gu ko te benn journée moo ci des waaye li ci gën a yéeme mooy fële ci Espagne moom amagul benn club bi nga xamante ne jamono yi wàcc na officiellement ci deuxième division maanaam club boo xam ne relégué na amagul foofu la ci Espagne club bu nekk mën nga sauver des ci li nga xamante ne mooy ci championnat bi ci te benn journée moo ci des waaye tam
xamaguñu ana kan moo ko war a gagné jamono yi xeex bi nag mu ngi des ci diggante Real Madrid ak Atlético de Madrid. Atlético nag mooy jiitu Real ñaari poñ waaye bu fekkente ne dafa ñàkk match bu mujj ba Real gagné mën na gagné championnat bi. Atlético nag moom bu fekkee moo gagné Real gagné sax taxut mu jot ci championnat bi kon jamono yi ñoom ñaar kenn ku nekk ci ñoom mën na ko gagné waaye daal li ci gën a yéeme mooy relégation zone bi muy ci suuf nga xamante ni foofu xeex bu métti mu ngi fa amagul benn club bi nga xamante ni jamono yi wàcc na officiellement muy ci championnat bu Espagne amagul benn club boo xamante ni daal relégué na ci championnat boobule bu dee ca France moom itam jamono yi championnat bi mën na jeexee ci loxo ñi nga xamante ñoo di Paris Saint-Germain naka noonu tam mën na jeexee ci Lille nag jamono yi moom bu fekkante ne moom dal dinay am victoire ci match bi mu war a jouer contre Angers dana nekk li nga xamante mooy champion bu France waaye ñi nga xamante ñoo di Paris Saint-Germain bu fekkee moom itam dafa dal di am li nga xamante ne mooy victoire ñi nga xamante ñoo di Lille am match nul wala ñu am défaite kon Paris Saint-Germain day gagné li nga xamante ne mooy championnat boobule kon ñaari championnat yi kat ñekk na yi nga xamante ne jamono yi ñoo gën a tar foofu la ca tugal bu dee nag ca Angleterre ak ca Italie moom ba tey xeex bi des na fa donte ne championnat yi xam nañu ñen ñoo ko gagné xeex bi mu ngi des ci ñi nga xamante ñoo war a qualifier ci Ligue des Champions ndax Juventus jamono yi mu ngi xeex ngir qualifier ci Ligue des Champions bi te ci journée bi mujj bi ci la lépp di leer ca Angleterre tam Liverpool mu ngi xeex ngir qualifier ci Ligue des Champions bi boobu itam ci journée bi mujj bi ci la lépp di leer. Kylian Mbappé mooy premier joueur bi nga xamante ne daal dinay dugal lu toll ci 40 buts ci li nga xamante ni mooy all competition muy compétition yi nga xamante ni joué na ko moom ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé dal dinay dugal lu toll ci 40 bii lii nag nekk li nga xamante ni dal dina woon gëj a am foofu la ci championnat bu France depuis 1998 ci lañ gëj a gis li nga xamante ni mooy benn joueur bi nga xamante ni ci benn saison dal dinay dugal lu toll ci 40 bii foofu la ci championnat bu France kon jamono yi Kylian Mbappé ci 22 ans muy ñaar fukki at ak ñaar dal danay am lu toll ci 40 bii ci campagne bile. ki nga xamante ni nag mooy Willian nekk foofu la ci Arsenal moom jàpp nañu ne amaana dina génn li nga xamante ne mooy Arsenal te benn saison képp la fa def bu ngeen fàttale ko ni ki daaw la jógee foofu nga xamante ne mooy Chelsea football club jamono di évoluer foofu la ci Arsenal te jàpp nañu ki nga xamante ne mooy Willian amaana dina génn foofu nga xamante ne mooy ci Arsenal ci été bile. ci Real Madrid nag moom jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Gareth Bale Marcelo Varane ak Eden Hazard yëpp gis nañu leen ci liste bi nga xamante ni jamono Real war nañu leen jaay jamono yi daal sàmm nañu leen ci marché bi kii ci mel ni Eden Hazard Gareth Bale Marcelo ak Raphaël Varane am na nag yeneen ci ay joueurs waaye ñii ñoo ci gën a fes ñoom sàmm nañu leen jamono yi teg leen ci marché bi ki nga xamante ne mooy Ryan Bertrand nag nekk fi nga xamante ne mooy ci Southampton nekk ancien joueur bu Chelsea football club bu ngeen fàttale ko Chelsea ñoo ko formé woon di ko able ba mujjee koo jaay foofu la ci Southampton moom nag contrat mu ngi ñëw jeex si jamono yi ñii di nga xamante ne ñoo de Manchester City ñoom ñoo koy xëccoo ak Arsenal kon ki nga xamante mooy Ryan Bertrand mën na mujjee ji foofu nga xamante mooy ci Arsenal wala ci Manchester City ndax contrat am ak Southampton daanaka jeex na. ki nga xamante ni nag mooy Luis Suarez moom nag kaam dafa reelu benn kayiti xibaar mooy ci ñëw moom nag mu ngi xam le ne ki nga xamante mooy Luis Suarez ñi nga xamante ñoo di FC Barcelone wala boog seen dirigeant yi dañoo jàppoon ne kii di Suarez kat moom léegi dafa màggat ci 33 ans jàppoon nañu ne mënatu leen a indil dara te jamono yi ñoom ñu ngi ko jaay lu toll ci 6 millions d'euros muy juróom benn ci ay millions ndax dañu jàppoon ne dafa jeexal moo tax ñu wanteer ko te jamono yi ñu ngi xeex ngir signé ki nga xamante mooy Sergio Kun Aguero mi nga xamante ni moom même âge la ak Luis Suarez ndax moom itam am na lu toll ci 33 ans ñii di Barça ñu ngi ko bëgg a jox lu toll ci ñaari ati contrat gannaaw bi nga xamee ne séparé wu nañ ak ki nga xamante mooy Luis Suarez mi ñu jàppoon ne dafa màggat ba noppi loolu mooy li fi gënoon a fes ci kayiti xibaar ñu leen tàggu beneen yoon jaam ak jaam